li gën a fës ci xëtu bopp yëlekaay yi dañ koy dooree ak yëlekaay bi lee di bis bi le jour mi dellu soit présentation de vision 2050 le jour du projet loolu la daal di fësal kon tey jile rek dinañ xam jumtukaay bi ñu war a jëfandikoo ngir daal seen diir jëm ci yoroon réewu Sénégal fii ak 2050 mu mel ni kon tey jile bisu projet bi lee mu mel ni kon saf na sàpp ci tuñu ñi nga xamante ni bi rek ñooy jiite réew mi jamono jili muy le projet moom tey ji moom lañ war amal procès tey jile ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne rek li mu bëgg rek mooy fi mu ne nii ñu daal di sóobu ci ab liggéey boo xamante ni bi rek dañ koy fësal ci jaaree ko ci li nga xamante ni bi mooy anam yu xarañ yoo xamante ni bi dina mën a tàbbi ci noppi askanu Sénégal mu mel ni kon ba tey njiitu réew mi dànkaafu sax ci képp koo xam ne rek am nga njuumte ci li nga xamante ni bi moom lañ la dénk na nga xam ni boobu leen njuumte moom deesu la ci jàppale loolu la xamle moom la di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci page 6 la ko xamle yëlekaay bi la di bis bi le jour ñu des ba tey ci bis bi le jour ci page 2 ak li nga xam ne moom la ñuy wax ni dañuy jëfandikoo lii di signature Abdoulaye Wade mi fi doonoon njiitu réew bu Sénégal di secrétaire général national bu PDS Tafsir Thioye ak ñi mu àndal fas yéene nañu daal di jébbale bataaxalu kalaame alxam mu mel ni kon waa PDS it mu mel ni kon ak li nga xam ne moo soxal soppi Sénégal liñ bëggoon jëfandikoo li nga xam ne mooy melow bulletin mu xobu PDS biñ baaxoo xam ak seen symbole mu mel ni kon loolu nag gàllankoor mujj na ci daal di am ci ñooñu li ñu wax ci leneen ba tey ci page 4 ak ki lay nga xam ne moom mooy Boubacar Camara doonoon fi candidat ci njongante njiitu réew yi jàll rek ak fësalam ak gi mu fësal ni day jàppale Pastef ci les élections mu mel ni kon day daal di ànd tabax ak ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko. ba tey ci page 3 ak li nga xamante ne bi mooy ak yuuxu la boo xam ni nemmeeku nañ ko ci fleuve Sénégal ak bu Gambie ki la di jëwriñ ju ñu dénk lépp lu jëm ci biir réew mi moom ci boppam mi ngi daal di fësal nag li nga xamante ni bi mooy ab plan boo xam ni fas yéene naa xeex ndox moomu nga xam ni am mbënn la te wër yenn ci ay gox ci réew bu Sénégal mu mel ni kon dellu siwaat na ci bu baax a baax yëlekaay bi la di bis bi le jour ñu wax ci ki la di Ibrahima Mbow bu buntu bi ci page 5 ci bis bi le jour ba tey mu mel ni kon jamono jile amaguñu ay matukaay ak jumtukaay yoo xamante ni bi dañoo mën a demal suñu bopp mu wute lool ak kàddu yi nga xam ni kile di ilimaani jawriñ ni yëkkati woon na ko mu di Ousmane Sonko. mbokk yi safa di ànd ak Mouhalim Info asalaamaaleykum tey jëlee ci altine ji dëppoo ak fukki fan ak ñett ci weeru octobre ci atum 2024 ñu leen jukki li gën a fees ci xëtu bopp yëlekaay ci mel ni bis bi le jour Walf Quotidien Sud Quotidien Les Échos Enquête La Tribune Point Actu lii quotidien yor bi Le Soleil National Libération ak le quotidien yooyu lañ leen jukkil tey jile mu mel ni kon li ci gën a fees bokk na ci li nga xam ne mooy ndaje boo xamante ni war na ko amal tey jile moom mi la njiitu réew mi ngir daal gaaral askanu Sénégal mooy li nga xam ne moom la ñu nar a tënku fii ak 2025 ngir jiite li réew bu Sénégal waaye tamit bokk na li ci gën a fees ba tey dellu si ki la di Macky Sall ci réew bu Sénégal ak kàddu yi ñu leen di waa APR waaye tamit coowal ci bi am ci biir PDS ak yeneen yoo xam ne dikk na ci yëlekaay léegi ñu fas yéene leen ko faram-fàcceel. ñu tàbbi ci yor bi Fadilou Keïta directeur de la CDC caisse de dépôt et de consignation Macky Sall sera poursuivi pour haute trahison loolu la xam ne moom mi la di Fadilou Keïta bu ñëwee dinañ ko topp moom mi la di Macky Sall haute trahison lañ koy toppee mu mel ni kon même bu doonte ne sax dafa nekk député ñu fal ko kenn mënta fexe ba justice réewam du ko daal di atte ci jamono yoo xam ni noonu la yore woon Sénégal yi noonu la yore woon Sénégal waaye tamit noonu la ñuy faate ay ndaw yoo xamante ni bi ci doomi Sénégal lañ mu mel ni kon bu wàcc ci réew bu Sénégal rek ci daar des na ko teg loxo loolu la xam le moom mi lee di Fadilou Keïta mu mel ni kon Macky Sall sax amul fit wala bokk amul gëmul boppam sax ni dina wàcc ci def campagne ci li nga xam ne mooy mbeddi Sénégal yi loolu la xam le kile di Fadilou Keïta ñu wax ci leneen ak
maanaam li nga xam ne nemmiku nañ ko jamono jile ci li nga xam ne mooy fleuve Sénégal ci Falémé ak yenn ci ay gox yoo xam ne ñu ngi féete ci Bakel ndox mi mu mel ni kon nangu na ko bu baax a baax mu mel ni kon kile di jëwriñ juñ dénk lépp lu jëm ci wàllu port autonome de Dakar muy Waly Diouf Bodian jamono jile mi ngi woon ca Chine amal fa ab tukki boo xam ni mënees naa wax ni daanaka maanaam toll na ci fukki fan yoo xam ni def na ko foofu la ca Chine ak yenn ci ay bërëb ay port yoo xam ni jot na faa dem nemmi ko yor bi daal ci dellu siwaat Walf Quotidien la ñuy daal di tàbbi législative anticipée qui va tuer l'autre ab laaj bu samp la mu mel ni kon élection yi ñu jëm falum député yi kan mooy suul kan ci ñaar ñile muy Macky Sall ndax dëgg-dëgg li na am ndam ci yële élection ak njàngat bi ak dellusiwaatam ci réew bu Sénégal ki ko def di Ibrahima Anne ñu des ba tey ci Walf Quotidien ci fa la nga xam ne mooy Casamance lu toll rek ci juróom fukk ci ay hectares yoo xam ne lañ fa doon bayee yamba mu mel ni kon armée bu Sénégal daal nay dem daal di koy dindi ba mu set wicc ci page de lu ko xamle Walf Quotidien ñu wax ci champion bile ci àdduna ci wàllu junior moom mi la ci wàllu karaté muy Serigne Mbacké Seck am médaille bronze yëlekaay bi dellu soit ci di Walf Quotidien ñu wax tamit ci sàccum li ñu wax ni carburant la fële nga xamante ni bi rek moom mooy ci enceinte seen stock Walf Quotidien dellu soit na ci page 5 ñu tàbbi ci yëlekaay bi la di li quotidien Vision Sénégal 2050 de Pastef Diomaye va présenter le projet Victor mu mel ni kon loolu la yëlekaay bi la daal di dellu soit di li quotidien Victor nag buñ ko waxee mu mel ni kon daanaka rek dañuy bàyyi xel ki nga xam ne rek mooy Victor Ndiaye mi nga xam ne bokk na ci fondateur bu cabinet performance groupe bi nga xamante ni bi rek mën na wax ni moo nekk ci boobule référentiel muy jumtukaay bi ñuy tegtaloo gouvernement bu yees bile fii ak 2050 mu mel ni kon am ndaje sax amoon na ci diggante Victor Ndiaye ak ñenn ci ay membres yu gouvernement bu Sénégal fële ca hôtel Baobab nekk fële ca Mbour. Le projet tant vendu aux Sénégalais n'a jamais existé yëglekaay bi di lii quotidien tamit xam na ko ni projet bi daal bi ñu doon jaay Sénégal yi mu mel ni kon daa mësta am sax loolu la ñu xam ne ci lii quotidien ki di maître Abdoulaye Wade ci boppam daal nay sàkko ci soppi Sénégal mandarga PDS yi ñu daal di koy dindi ba mu set wicc ñu wax ci leneen ba tey ci waa APR ak dellu si Macky Sall fii ci réew bu Sénégal mu mel ni kon dafa jur li nga xam ne rek moom mooy yafa yëngal bu baax camp bu pouvoir bu yees bile buñ sukkandikoo rek ci ñi leen di waa APR ñoom ñoo xamle lu ni mel ñu wax ci tolluwaay wu jéggi dayoo ak dex gi nga xam ni mi ngi dox jëm ci dëkkuwaay yi jamono jile mu mel ni kon jafe-jafe dëgg la ñu nekk askan wa féete ca Bakel Matam mu mel ni kon jëwriñ duñ dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi sax jamono ji wala boog tey ji ci altine ji des na ko xaar foofule Synergie Afrique mu ngi weddi ba tey tuuma yoo xamante ni bi teg nañ ko seen kaw ki lee di Modou Niang mu mel ni kon ñoom nag daan nañuy jébbale rek bataaxalu clamé ki lee di Modou Niang lii quotidien daan na ciy dellu si waat ñu tàbbi ci enquête moom dafa daal di dellu si rek moom it ci séminaire gouvernemental de quoi Diomaye a-t-il peur mu ne kon aw laaj bu samp la ki la di njiitu réew mi lan lay ragal ci page 3 la ko xam le yëlekaay bi la di enquête mu mel ni kon ab séminaire boo xam ni am nañ ko ajjuma ji ñu génn rek wala bokk ak li nga xamante ni bi moom mooy ñi ngay liggéey ca palais ak lu ci xew ci diirub benn fan ak li nga xam ne ab vidéo wala boo xam ne gis nañ ko ndax bu wér la wala original la déet wala waaw mu mel ni kon yëlekaay bi del soit na ci di enquête waaye nag scandale yoo xamante ni bi rek dañ ko njortees ci ay dige yoo xamante ni bi rek defoon nañ ko réew bu Sénégal ngir ñu daal di koy dog nag ci lu mu gën a gaawe muy soppi wala rupture boo xam ni bëgg na ko moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi dànkaafu ñi nga xamante ni bi rek ñoom ñuy liggéeyandool kon amul kenn koo xam ne warees na la toppee lenn kon faw rek ñu ñoŋal indi leeraanga ci képp koo xam ni dégg nañ la moomeelu askan wi mu mel ni kon li nga xam ne mooy ay way takk der yoo xam ne dañoo jëli ay gaañu ci ginnaaw bi ñuy xëyal wala ginnaaw bi ñuy liggéey réew bu Sénégal ñu leen di woowee invalide wala mutilé de guerre ki lee di ilimaane jëwriñ yi daal nay xam leen daal am na ay dogal yu am solo yoo xam ni nguur gi jël na ko fas yéene leen a jàppale ñu wax ci leneen ba tey ak génn ki nga xam ne mooy directeur général bu Dakar Dem Dikk mu mel ni kon indi nañ seen tontu muy intersyndical bi nga xam ni
moo nekk foofu ca Dakar dem dikk wàccaayu jongante Malawi Sénégal gaynde yi kon tàmbali nañ ñoom it seen tàggatoo seen tàggatu bokk ci jamono joo xam ni teewu ca kile di Iliman Ndiaye yëlikaay bi le di enquête moom ci dellu si ci page 12. Libération la ñuy tàbbi moom dafa fësal rek li nga xam ne mooy les Israéliens le PODAC et la construction des domaines agricoles communautaires 2,3 milliards virés avant l'enregistrement du contrat loolu la xam ne mu mel ni kon li soxal ñooñu di waa Israël ak li nga xam ne mooy PODAC muy yooyu le domaine communautaire domaine agricole communautaire yi nga xam ni ñu ngi ko doon taxawal ci yenn ci ay gox ci réew bu Sénégal mu mel ni kon ñu jot cee dugal rek ñaari milliards yu tegal ñetti téeméeri millions yoo xam ni daanaka jot nañ ko génne te daanaka fësaluñ woon li nga xam ne mooy contrat yi mu mel ni kon yooyu les contrat sax mu mel ni kon yooyu les koom jot nañ ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 2016 te ñu ngi ko daal di fësal rek ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet ci atum 2016 ak ñi leen di waa Green 2000 mu mel ni kon jamono jooju ak Prodac daal jamono ji li muy xeeñ neexul dara ci yorin wa yëlikaay bi di Libération moo ci dellu siwaat waaye ci page 4 ba tey ci yëlikaay bi di Libération ak njiitu réew mi ak ñi nga xam ne ñooy ay jëwriñam mu mel ni kon gouvernement bi ci boppam war nañoo mën a jàppalante dëgg-dëgg waaye jàppalante nag ci dëgg la xam le moom mi le di njiitu réew mi fleuve Sénégal ak Gambie mu mel ni kon ndox mi kon mi ngi tàmbali di wale ci yooyu la dex di jëm ci li nga xamante ni mooy yenn ci ay gox mu mel ni kon Bakel Matam ba ci Saint-Louis sax ñu ngi njortees mbir moomu la daal di fay àgg ci page 5 la ko xamle yëlekaay bi lee di Libération mu mel ni kon mbirum tamit abri provisoire ci yenn ci école yi ak li nga xam ni moom moo la yëkkati muy Mody Niang jëmale ko ci ñile yoroon boobu la liggéey muy Synergie Afrique jamono jile ñoom nag daan nañuy fëgg seeni loxo bam set woote ni daal lépp loo xam ne warate nañ ko ak gouvernement bu Sénégal ci tabax ay yenn ci ay jumtukaay ci école yi ñoom matale nañ lépp ñu wax ci nord bu Sindia mu mel ni kon fële ca Casamance kon armée bu Sénégal daan nay dóor bu baax koom-koomu def ko tu ñaawteef yi lu toll ci juróom fukk ci ay hectares rek ci ay tooli yamba lañu daal di yàqate mu mel ni kon wàllu tamit tourisme ci page 2 Ilimani Diourine fas yéene nañ jàppale bu baax li nga xam ne moom mooy boobu les secteurs de touristes ci réew bu Sénégal ngir mu gën a ñoŋ Libération moom moo ko fësal. Le quotidien la ñuy daal di fésal moom li mu indi tey mooy débordement du fleuve Sénégal crues de détresse mu mel ni kon loolu la fésal kon ndoxu dex yi nga xamante ne bi rek mi ngi gën a dox di jëm ci dëkkuwaay yi Bakel ba ca Matam yenn ci ay gox yoo xam ne yëpp ñu ngi ci biir ndox mi mu mel ni kon ay bërëb yoo xam ne dañ fay bayee sax ndox ma daal na koy nangu askan wa di yuux wàllu mu mel ni kon jamono jile état bu Sénégal nag mel na luy tendee falu ci page 2 3 ak 5 la ko xam le yëlekaay bi la di le quotidien mu mel ni kon ki la tamit di njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye ak i ministre am mu mel ni kon waruñu nangu kenn di ñu toppee dara ci page 11 mooy juba rek ak li nga xam ne mooy yorin wu rafet lay sàkku ci ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi mu mel ni jamono ji ñu yëkkati dellu sukk Macky Sall ci réew bu Sénégal APR moom li mu xam rek dal ci kaw Pastef la def ak ki la di Mimi Touré Waly Diouf Bodian moom ci boppam mi ngi lijjanti ay mbiram ak waa APR moom mi la tamit yëkkati na ay kaddu di xam ne lépp sax raxasaguñ ko ba mu set wicc ci page 11 la ko xamle yëlekaay bi lee di le quotidien mbokk yi doon teewlu lii lañ leen indiloon tey jëlee ci li gën a fees ci xëtu bopp yëlekaay yi ñu ngi leen di ñaanal kennalug jàmm ak ndoorteeru ay bisu jàmm jërë ngeen jëf. Sud Quotidien la ñuy daal di tàbbi gouvernance économie sous Diomaye Macky assombrit le décor mu mel ni kon ci yorinu ki la di Bassirou Diomaye Faye ci koom-koom réew mi ki la di Macky Sall nag ndax bëggul ni dafay xëpp ci cere ju suuf moom mi wax ni daal ñi nga xam ne ñooy partenaires yu Sénégal xamuñu jamono jile fi ñuy teg seen tànk loolu la xamle yëlekaay bi la di Sud Quotidien ci page 3 ci Sud Quotidien la ñuy des sax ak li nga xam ne mooy maanaam
jumtukaay bu yees bi ñu war a wëlbatee daal li nga xam ne moom mooy Sénégal ak kile di Ilimani Diouri ni war a ubbi tey ji ab téere bi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo daal jëm ci Sénégal 2050 njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dellu siwaat na ci gouvernement bi ñaax leen bu baax a baax ci yorin wu sell mu mel ni kon amul dara loo xamante ni war nañ ko toppee askanu Sénégal ci page 2 lu ko xam le Sud Quotidien mu mel ni kon lancement vision Sénégal 2050 ñi leen di waa AJS ñi ngi jébbale li nga xamante ni bi rek moom la ñuy xaarandi ci boobule jumtukaay ñu war cee tegtaloo fii ak 2050. La Tribune moom daa di fësal rek rationalisation des dépenses Diomaye case ses jeunes à la présidence dans un état en ruine loolu la xam ne yëlekaay bi di La Tribune mu mel ni kon ci wàññi li nga xamante ni bi moom la ñuy jëfandikoo ci gafaka ak Sénégal mu mel ni kon njiitu réew mi jamono jëlee nag mi ngi xool fu muy dugal ay ndawam ci booba nag ñi ngi wax ni réew bu Sénégal sax dafa nekk ci ruine maanaam dafa nekk ci ay jafe-jafe mu mel ni kon daanaka rek kon kii di njiitu réew mi mu ñàkk saxtante ak digo yu mu defoon ci wàññi li nga xamante ni bi rek moom mooy wàññi li nga xam moom mooy dundu état bu Sénégal mu mel ni kon Thierno Alassane Sall moom ci boppam daan na ñaawlu li mu gis ni recrutement bi am maanaam wàllu politique la ñu ci tabb ñi nga xam ne ñoo faxe ci parti bile di Pastef mu mel ni kon yëlekaay bile ba tey di La Tribune mu mel ni kon njiit réew mi daal li mu xamal ne moom mi ngi ci ab logique am dëgg-dëgg ngir rek fexe ba jox ay jumtukaay ñi nga xam ne ñooy ay ndawam yëlekaay bi moo ko xamle di La Tribune la ñuy desandi sax ak li nga xam ne moom mooy détention bu Lat Diop mu di teg loxo goo xam ne teg nañ ko loxo ki la fi doonoon ab jëriñ ci nguuru Macky Sall muy Lat Diop kon ñi li di waa Guédiawaye ñi ngi daal di xam ne daal li ñu gis mooy ak fayantu ak toppante waaye nag ñu ngi sàkku ñu daal di bàyyi kile di Lat Diop Barthélémy Diaz daal di génn ci pataaral gi nga xam ne nekkoon nañ daal di dal nag ci kaw nguur gu yees gi la ci page 2 ci La Tribune mu mel ni kon ñun ay boy town lañ kon daanaka rek kenn duñu nax ñaari yoon loolu daal di xam li ànd gësëm ñoom tamit daal di yëglu bu baax a baax ci directeur bi nga xam ne moom moo jiite action sociale fële ca diwaanu Diourbel ak préfet ba di Abdou Khadir Diop moom it ak dajale aw askan ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu citoyenneté ak yu nu mel ngir daal fexe ba Diourbel doon dëkk boo xam ne bu taaru la ci benn comité départemental de développement boo xam ne doon nañ ko fa amal ci soxal nag dundun wu ñoŋ ci page 3 la ko xam ne yëlekaay bi di La Tribune la ñuy descendi sax ak ci page 3 ba tey ak li nga xamante ni mooy jëfandiku signature ki di Abdoulaye Wade mu mel ni kon ki di Tafsir Thioye ak Doudou Wade ak ñi àndal ñi ngi yëglu ni dinañ amal ab bataaxalu kalaame ñi def lu ni mel. Le Soleil national, nouveau référentiel des politiques publiques, la vision Sénégal 2050 dévoilée aujourd'hui loolu la xam ne mu mel ni kon jumtukaay bi nga xam ni ci la ñuy tegtaloo ngir yore ko réew bu Sénégal fii ak 2050 mu mel ni kon tey jii askanu Sénégal dinañ ko xam loolu la xam ne yëlekaay bi la di Le Soleil national ci page 9 waaye dellusiwaat na ci armée bu Sénégal ak ñi nga xam ne dañu jëlee ay gaañu ginnaaw bi ñuy liggéey réew bu Sénégal mu mel ni kon jàppale bu am solo boo xamante ni bi rek dees na ko def mu mel ni kon delloo njukkal boo xam ne daal tàmbali nañ ko loolu nag Ilimani Diouri ni moo ko xamle di Ousmane Sonko.